ñoo ngi sant yàlla subhanahu wa taala di julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wàccee xéewalam ak yërmandeem ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam ak saxaaba yi ak seeni njaboot ak bépp jullit boo xam ne fas nga yéene roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu jàngale yal nañu yàlla boole ci ñooñu allahumma amin. dafa am lu ñuy fàttali tuuti rek ci wàllu julli tuuti rek incha allah ñoo ngi ñaan yàlla mu yéwénal kàddu yi mooy dafa am li yonent bi digle ci biir julli am lu mu tere maanaam jullit bi sooy julli jëlal benn affaire maanaam benn sëtr nga def ko sa kanam pour bañ a am ku jaar sa diggante ak fi ngay sujud maanaam distance bi nag warul sori torop waaye warul jege torop distance bi dafay tolloo ak fi ngay taxawee ak fi ngay sujudee ni ko téere yi jàngale mooy lii ni ñett sa tànk yi fi ñu yem ak fa ngay sujud da ngay mesurer mu nekk ñett léegi ñu ngi koy wax ci pulaar sogone tati gila ka sujudu hakate fe dari maanaam fi ngay sujude ba fi tànk yi taxaw léegi nga def dara foofu yonent bi nee na boo defee loolu su amee ko bugg a dox sa digganteeg loolu na nga bañ na nga ko dàq nga tàllal sa loxo daal di koy dàq bu demee ba insister bàyyi ko mu dem xamal ne dafa ànd ak seytaan kon am na benn ndigal bu fa nekk am na tere bu fa nekk ndigal bi mooy saa yooyu julli jéema la def benn dara ci sa kanam bu fekkee mun nga ko wala nga taxaw ci ginnaaw poto jàkka ji waaw léegi nag dafa am xadis boo xam ne dafa ñëw yonent bi di wax ki nga xam ne mooy traversé diggante ku def barrage ak fa muy jullee pour dara dox digganteem ak fi muy sujud mu wax yow mii di romb law yaalamu al marru bayna yadal musalli la kaana an yaqifa 40 léegi yow mii di romb tey te jaar foofu boo xamoon li ci nekk ci bakkaar dana la jaral nga taxaw 40 yooyu juróom-ñeent fukki yooyu Ibnu Maajah mi ngi wax xamul ndax ñeenti fukki fan wala ñeenti fukki semaine wala ñeenti fukki weer wala ñeenti fukki at daal yow mi nga xam ne da nga am liberté demal wiiri ji dem feneen comme moom dafa def benn barrage dox digganteem ak fi muy sujud ngir nga mucc ci bakkaar boobu bu rëy boobu parce que moom mi ngi jàkkaarloog boromam. beneen bi ci des mooy bu fekkee yow dangaa ñëw fekk ñuy julli ñu rawee la benn raka léegi nit ñi di jóg ngay fay nag léegi su boobaa boo amul benn poto booy mun a dox dem ci ginnaawam côté ndeyjoor wala côté càmmoñ wala nga avancé wala nga arrière munul nekk su boobaa dañuy obligé ñi nga xam ne dañuy romb ñu bañ a jaar si kanamam parce que bakkaar bu rëy la. léegi dafa am yenn wax yoo xam ne amul cëslaay amul xadis bi ci ñëw maanaam mooy naan si biir jàkka dara nekku ci déedéet ñun diine bi duñ ko doxee ne dara nekku ci li ñu fay doxee mooy texte bi lii la wax lii moo ci wér. bu fekkee makkatal mukarrama foofu dafay fekk ki ñu permettre muy romb kanam kuy julli mooy ki nga xam ne dafay naafile ak ki nga xam ne day wër kaaba gi waaye bu dee farata kenn mënul nekk di julli nit di romb ci kanamam fekk farata lay julli kon lii bokk na ci liñ bëggoon leeral moo tax mbokk yi góorgóorlu indi bant yi nga xam ne yow bant yi buñ ko tasaaree fële léegi su fekkee yaa ngi julli naafilo da ngay jël benn bant rek taxawal ko foofu ndax yonent bi dafa ne nit ki lu mu tuuti tuuti na def lu toll ni mu axiratul raxel maanaam lu toll ni xaw ma nuñ koy waxee génnu giléem mu teg ko samp ko ci kanamam ngir nit bañ a dox ci digganteem ak fi muy julli bokk na ci ñetti mbir wala ñaari mbir yuy yàq julli boo xam ne bu rombee foofu maanaam ab jigéen boo xam ne mu kallaf la bu majeur ak xaj bu ñuul biñ ko laajee moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waa lu wutee xaj bu ñuul ak xaj bu xonq mu ne parce que xaj bu ñuul seytaane la
dafa ànd ak seytaane moo tax ñii di yar xaj tamit war nañ ci bàyyi xel kon romb ci kanamu nit kuy julli mu nekk ci biir jàkka ji wala mu nekk ci ginnaaw jàkka ji loolu lu dangereux la ñeel ki nga xam ne yaa ngi romb waaye yow mii di julli tamit balaa ngaa julli jëlal say matuwaal bu fekkee yow kese yaay julli bu fekkee nag du yow kese yaay julli su boobaa buñ la rawee boo munul toog si ginnaaw taxaw ci ginnaaw nit munoo dem fenn foofu rek ngay mun a fayee sa liñ la rawee su boobaa ñi nga xam ne ñooy romb ñoom ñooy yenu toor bi ñoom ñooy war a ut fu ñuy jaar parce que am nañ liberté lii laa amoon lu may leeral waaw am na tamit beneen bu ñuy war a leeral mooy sitratul imam sitratul liman xalfahu maanaam imam bi bu fekkee moom ak mbooloo yi ñi ngi julli léegi imam bi def na dara ci kanamam mi ngi julli sutra boobu mu def nekkal na ñi nekk ci ginnaawam ñëpp sutra nit mun na dox diggante imam bi ak maanaam ak safe yi maanaam imam baa ci kanam yow mun nga duggee ci beneen buntu bële nga fekk jàkka ji fees nga gis benn porox ndoll wala benn espace léegi mun nga jaar ci kanamu safe bi dem ba taxaw foofu fatt porox ndoll boobu ndax jokk saafa bokk na ci liy yëwénal julli léegi loolu tamit yàqul julli bi parce que imam bi dèjà moom am na sutura dara doxul diggante ak moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na jiite muy julli am benn bëy benn gàtt bu bëggoon dox ci digganteem ak miir bi mais yonent bi dafa avancé dox ba teg dëndam bi ci miir bi ngir gàtt bi jaar ci ginnaawam kon gàtt bi jaar na si ginnaawam waaye am na ñu nekk si ginnaawam di julli loolu yàqul seen julli am na benn saxaaba dama fàtte tur bi soit mu nekk Abdullah ibn Mas'ud mi ngi waroon benn mbaam mu ñëw fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi ñi ngi julli léegi te foofu rek la mun a jaar léegi mu dox diggante yonent bi ak safa yi mu traversé dem takk ji mbaam bi daal di ñëw fekkee julli mbooloo mi te kenn waxu ko dara loolu wone na ne yàqul julli bu fekkee tamit am na ku nekk ci biir safe yaa ngi julli léegi sa njàpp toj mun nga xotti safe yi nga dem écarté leen dem ba génn loolu yàqul seen julli ñoo yàqul sa julli moom kon lii tamit bokk na ci li mu bëggoon leeral ndax temps bi daf ko mayewul bu bëri naam bismillah aleykum salaam wa waaw loolu li gën a ñëw ci kii bi mooy la nga fay teg na doon loo xam ne du buuse du yëngatu ngelaw du ko mun a dindi nga xam ne dafa diis ba pare tegu foofu soit mu nekk xeer wala chaise wala benn bant bu ñu samp ndax saxaaba yi ñoom ay xeej lañ doon samp seen kanam xeej sew na mais gudd na kon lu mu gàtt-gàtt na doon loo xam ne ngelaw li du ko yëngal non seulement que gudd na dépassé na lii wala toll na nii waaw bu mu doon portable wala dàll wala yu demee noonu yooyu day ndaw torop wala mu doon mbuus boo xam ne ngelaw bi da koy yóbbu loolu dañ koy tere ok jërëjëf wa ma tawfiqi illa billah wa ma tawfiqi illa billah